salaamaaleykum mbokk yi xarit di soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoo diñu topp suñu ay émission suñu yaakaar ñu ñëwaat wéyal li nga xam ne si la ñu nekk jamono jii nii muy nettali dund yonent yàlla Yunus. ñàkkul ni ñu bëri ni ñu koy waxee dégg nañu yonent yàlla Yunus waaye xamuñu dëgg-dëgg moom mooy kan. kon niñ ko doon gisee yonent yàlla Yunus dafa nekk yonent boo xam ne yàlla daf ko woowoon yónni ko ci ab dëkk boo xamante ni seen bàkkaar dafa tàmbali woon jéggi dayoo yàlla yónni ko ngir mu artu leen waaye Yunus dafa taamu woon bañ a dem mu daw. gis nañu li ci xew ci ñaari jukki yi nga xam ne moom la ñu weesu kon jukki bi nga xam ne moom la ñu weesu gis nañ ne ni mu doon dawee ak na yàlla yëngalee géej ga ba ñu jël Yunus faf koo sànni ci biir géej ga te jën wu rëy wann ko te ci biir jën woowu nag Yunus daal di woote wallu yàlla aji sax ji te yàlla déglu ko dégg ko te ci kaw loolu yàlla aji sax ji wax ak jën wa mu gokki Yunus sa tefes ga. kon foofu la ñu tolloon tey ci suñu jukki ñetteel bi dinañu gis ni nga xamante ni naka la Yunus taxawaatee bi nga xamante ni jën wa gokki na ko ca tefes ga. kàddu gi ñu wax ne ba loolu wéyee kàddu yàlla aji sax ji dikkee Yunus ñaareel bi yoon bi mu ne ko jógal dem Niniw dëkk bu mag ba nga yeggee leen kàddu yi ma lay dénk. Yunus jóg dem Niniw muy la ko aji sax ji wax. Niniw nag def dëkk bu rëy a rëy la woon ba doxub 3 fan a koy wër. ba mu ko defee Yunus tàmbalee wër bés bu jëkk ba di yéene naan 4 fan gannaaw tey Niniw dina tas. waa Niniw na ngeen gëm yàlla daldi yéene koor. ci biir loolu ku nekk sol ay saaku di ko ñaawloo dalee ko sa ka gën di mag ba sa ka gën di ndaw. mbir ma nag àgg sa buuru Niniw mu ne ñoret jóge sa gàngu neem ne fu tees mbubam sangoo saaku daldi toog ci doomu taal di ko toroxloo. ci kaw loolu mu yéenalu dogal bi ci Niniw ci ndigal buur ak i kàngangam muy nit akub jur gu gudd ak gu gàtt bu ci dara dugg ci seeni gémmiñ bu ñu lekk te bu ñu naan ndox. na nit ak jur sàngoo saaku te ñu woo yàlla wàllu ñaan ko naan. na ku nekk dëddu jëfinam ju bon ak jëfi coxoram. jombul yàlla dëpp ba fomm daldi dëddu tàngooru meram ba duñu sànku. yàlla nag gis seeni jëf gis nañu dëddoo seen jëfin ju bon yàlla daldi fomm mbugal ma mu leen naraloon ba mujjoo koo def. yàlla mujjewul def mbugal ma mu leen naraloon. kon mbokk yi jukki bi mu ngi nii ni nga xamante ni gis nañu ne bi nga xamante ni nag léegi jën wa gokki na Yunus daal dina dogu dem def li ko yàlla wax. gannaaw bi yàlla waxaatee ak moom ñaareel bi yoon mu daldi jóg dem dugg ca biir dëkk ba di yéene ba tax nit ñi itamit dégg kàddu ya ko yàlla doon wax te ñu daldi tuub di toroxlu futti seen yére ni ñu ko gisee ni ko buur ba defee summi ay yéreem nangu ñaawteef ga ñu nekkee woon ne baaxul te daldi toroxlu ngir lan ngir yàlla mën leen a jéggal
seeni bàkkaar ngir yàlla mën a fomm la nga xamante ni moom la seen bàkkaar naroon a def ba mu xëpp ci seen kaw. ñu gis buur boo xam ne dafa wàcc xotti ay yéreem daal di toog ci suuf. Cosaan la woon si nit koo xam ne dafay toroxlu si jamono jooju dafay nangu bàkkaaram mu toroxlu summi ay yéreem jëli saaku sol ko sotti ko doomu taal toroxlu ci kanamu yàlla. waaye yemul woon foofu rek ñu gis ni dañoo jël ay fan yoo xam ne dañu koy woor ñu jël ay bis yoo xamante ni dañu koy woor mu ni bu ci kenn lekk bu ci kenn naan muy nit ñi muy itamit jur gi. nañu rek wéetal yàlla ci ay ñaan tuub seeni bàkkaar te jombul ne yàlla dina leen baal te dëgg-dëgg loolu la kàddu yàlla wax ni bu ñu nangoo suñu ay bàkkaar tuubal ba ci moom yàlla ku jublate nañu baal suñu ay bàkkaar. kon mbokk yi xarit yi lii mooy li nga xam ne ni bi gannaaw bi nga xam ne ni Yunus nangu na déggal yàlla yónni ko ci nit yooyu te gis nañu nit ñi tuub nañu seeni bàkkaar. waaye nettali bi jeexewul fii ngeen bëggee xam li ci topp fan la Yunus di mujjee ak yóbbante bi nga xam ne moom la ko yàlla joxoon te gannaaw bi mu noppee loolu ba noppi bi mu waxee yeggee loolu ba noppi lan moo ci topp. ngeen topp ñu ci beneen émission sunu yaakaar ngeen koy saxee di def seeni laaj mën ngeen ñu ko bind ci commentaire yi wala ci numéro bi ngeen di gis ci WhatsApp ci ay audio wala ci woote ñu gën a xóotal gën a yaatal ba gindiku mën cee am. gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm te yàlla def jàmm ju bëre yaat te sedd guy ci suñu réew Sénégal jërë ngeen jëf.